démarré xale bi yow ma de bëgg naa la démarré wuy léelé yu neex day dalal xel démarré wuy léelé xale bi yow ma de bëgg naa la démarré rëccuma la tànne démarré rëccuma la bëggee démarré rëccuma la nobee démarré xale bi yow suma gis ba gis la sama mbëggee yokku ay kilomètre ki la bëgg mooy ki lay muñal fu mu mettee ngir bañ nga jaxle baa lii ma yor doy ma li ma leer na may baa lii ma yor doy ma li ma leer na ma aca ajeri asaberi réju neex day dalal xel ay sa tu bëgg na papis loolu dëgg la xam naa ci dara loolu dëgg la xam naa ci dara réju neex day dalal xel ajuna mbee dun ko wéy ko wéy yéla dul ko wéy ko ñaaw lu ko waral maa doo la xamul yéla ba nu koy njoow muy njoowaaw jox naa la loxo yi lu ko dalal naa la tànki jox naa la mbagg mi xale bi jébbalu naa ci yow bilaay dul ko wéy ko ree loxo yi dalal naa la tànki jox naa la mbagg mi dun ko wéy ba doo la xamul yéela ba koy jooy muy njoow ajuna mbee xam na yéena
xol bi yaa ci ne wax na ma ni yow lay jëneera jeg saala way ndey wax na ma xol bi yaa ci ne nga la yow dimbale ko jàppale ko am ni mbëggeel moom metti na lay lay la laaw metti de waaw nanoy tuuti gaay bés rek waa tey dafa def lu rëy nag def émission kii kan la artistes yi yëpp teew muy lu jafe et te loolu li ko waral mooy baaxam ndax Fallou dafa baax trop ndeysaan aji numbe Fallou Dieng aji numbe jërëjëf di sunu mag di sunu xarit saa su ne dama koy wax moo ma njëkk a dugal ci avion keroog bi may dem Amérique Sénégal ba Amérique nelaw ma barki Serigne Saliou ndax damaa defe ne su ma nelawee du ma yegg muy nit ku baax di sama mag di sama xarit Fallou Papa Diouf jërëjëf ku tàccu Papa Diouf yàlla la yàlla tàccu ndax tey dama xew la lu rëy mu ñëw teew sagal ma day sama rakk di sama xarit di ko ñaanal yàlla ak génération consciente lépp looy wut ne papa yàlla na ko am ci barke Serigne Fallou Baye Mbène waaye yàlla bu la yàlla fay sa xol Papa Diouf bu la yàlla fay sa xol ju fa ñu ko baayooy xam nga ni doo ma sa mer gani jeex ndaanaan di soy doon soo wayee ndaanaan nga Papa Diouf soo wayul ndaanaan nga doomi mbër jàngil bëri yàgg dinañ la mës a ñam Pape lu juddoo ci tànku nawul jaaxali bokkam am nga ngërëmal yaay Pape am nga ngërëmal baay waaye am nga ngërëmal Serigne Fallou mu ndaw mi bul tiit bul ragal bul masa jaaxle lépp dina baax lépp dina leer Papa Diouf fa ñu ko bàyyi su lay yàlla fay sa xol ju dëgg doo mer ma ni yar gi ci yow Papa Diouf ngor gi ci yow bilaay yar gi ci moom Pape laa biir gi ci yow xoolal la biir gi ci moom Pape ngor gi ci yow doxal jàmm gi ci yow labir gi ci yow ak mbaax gi ci yow su yaay baxee ma ni bay baax doo mën a bon Papa Diouf fa ñu ko bàyyi am nga maana am nga maana ku ci def yàlla nga fekk déwén
déplacement latéral Fallou Dieng Dieng Sala Wende doxal El Pigeon Feeling fine ku ci am feeling ne lii ay feeling fine moo Fallou la ku ci ju biir feeling fine yaa am feeling xamara ki di ay feeling fine Papis Konaté doomi ndeyu Jules feeling fine ama sàmm doomu ndeyu Mamane feeling fine yéen waa Madison feeling fine Assane Mbaye ma way la feeling fine Papa Ndiaye Diouf sama rakk ji feeling fine baaj feeling fine baaj feeling fine waaw Sala Wende Fallou Dieng feeling fine mana civilisation civilisation mana gis nga Ibra mbokk yi Thiam mana yaa bëri maanaam Khadim mana Fallou Dieng Ina Bari mana civilisation Ndeye Diouf mana Dakar naa ko mana Fallou Dieng mana Khadim yow la àndal Fallou Dieng yaay sama manager ndax na lay Diouf ndax na Ibra Thiam yaa xew ba merci gaay du nooy Fallou artiste Sénégal yi bëri nañu trop mais xam nga lan moo bëgg la sa fii waaw dëkk sama seex la ku bëgg dama lay bëgg damaa def sigal barki alxuraanu karim baba gën a yokku tax ma woy la ci parce que bëgg la bëgg dafa dëggu ci moom bay ndeen yëlu ñu dufee laa ci Fallou Mbacké Fallou ku la woo ci Fallou nga wuyu ko ci nii Fallou ngay ci doro nii Fallou Dieng li ma neex ci yow mooy tali bi nga ñaari yoon am nga maana civilisation li ko waral mooy sa xooloo la te àdduna dafa jeex ba noppi yàlla wax na ko ku fi bëgg mu bëgg la ku fi bañ mu dem li ma saf ci yow mooy da nga bëgg Pape moo ni Pape bëgg na Fallou kenn du ko miim Papa Diouf woyal ma ci Fallou tur Dieng Sala Wende càmmeñal Ndeye Marie rakki Serigne moo Fallou waaw càmmeñal Ndeye Marie rakki Serigne moo waaw du ngeen aw Fallou Dieng neexul wala ni kan ma di ne ko leen càmmeñal Ndeye Marie rakki Serigne moo yoon mu sab xorom kii de doy na waar Fallou Dieng Sala Wende sama mag ji bëgg naa la loolu dëgg la si man kenn du ko ni mooy li woon Fallou Dieng yaa bëgg Serigne Fallou Dieng Sala yaa bëgg baayu bébé waaw càmmel na Ndeye Marie rakki Serigne moo Fallou jol mu saf xorom Fallou Dieng Fallou su ma gis ba gis sama mbëggee yokku ay kilomètre ki la bëgg mooy ki lay muñal fu mu méttee ngir bañ nga jaxle ba tax bi ma yor day na li ma leer na ba tax bi ma yor day na li ma leer na ay surtout bëgg na Papis loolu dëgg la Sadio bëgg na Cécile loolu dëgg la xam naa ci dara
dafa neex loolu mbëggeel Makumba bilaay fëri manga dafa neex loolu mbëggeel dëgg la waaw fëri manga dafa metti loolu mbëggeel dafa neex loolu mbëggeel ba jigéen di yëngul dafa neex ba jéggi dayoo su xol yi àndee tàmbi galaas dafa metti loolu mbëggeel metti loolu ba jéggi dayoo su xol yi su bëggee c'est dommage mbëggeel dafa neex lool soo bëggee ku la bëgg mbëggeel dafa metti soo bëggee ku la bëggul lamb yaa tey yaa ko fa Vous êtes fatigué? Est-ce que vous êtes là? Vous êtes fatigué? Chéri boy yërëm ma chéri boy yërëm muy guddi maa ba jot mi yow laa yor muy taw maa moo naa jaral àll bi li muy yaatu yow laa yor xam nga ni visé naa la jëm naa la maman visé naa la jëm naa la maman visé naa la jëm naa la visé naa la jëm naa la xam nga ni visé naa la jëm naa la bilay visé naa la jëm naa la sumulo bàcci visé naa la jëm naa la sumulo waaw waaw xam nga ni visé naa la jëm naa la visé naa la jëm naa la waaw chéri boy yërëm ma chéri boy yërëm muy guddi maa ba ca yow lay wër muy tomba mo na jaral ma àll bi li muy yaatu yow lay wër xam nga ni visé naa la jëm naa la visé naa la jëm naa la ay dafa neex lool soo bëggee ki la bëgg dafa metti soo bëggee ki la bëgg lamb yaa tey yaagul fa la na beer Yes. Besan Fallou Dieng